أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi waas ci nafila bis bi di guddi ñaar fukel ga ak ñaar di ñaari rakka rakka bu ci nek fatiha ben yoon sabbis ma ñett yoon ina anzalnahu ñett yoon falahi ñett yoon nasi ñett yoon mom lañ leen di afficher ci sun écran partage tv mo ngi leen di ñaanal koru jamm wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh غير المغضوب عليهم ولا الضالين